yakin may has di wakti man te man talumar mangi sila nen nikati nen talumar enga dundu aljana ni man te khamni talbu yalla tal ay waxu du ko fay la pli parking ignane amo sayor mangi sila nen nikati nen ta amo ñu bëjé bi man sey sédé yu parti man soxor bu metti bi mo la tek sa jono ci lu mo waki nga sul renforcé sa énergie dina yag dina neex man wa téré doxal ci iñan gi ëmb la patul sin ni ma mel sax bu la neexul do jog ci febar ma nga mujjee jaan te nga gëm yàlla te nangu ndogal man de ni ma mel bu la neexul du ma ci daara ka la mel ki dogal dogal len bal nax so len balé dañ koy defat ñafal ñafal man suma sensé ba dosé gis nga képp ku ci mel yow da nga so xor bégal bégal man suma visé damay jëm duma len moy malen gëna balu jamal jamal darba yaay way sagu ni biram digeen way bu sagu ko wara way darba sutta sutta lu ay ni nit ki mu dal ko meeram sama bop ndax si suma Khalifa lolen topoto wonen yangi dan sa done Kinya bu fese ga do mi adama ko tega ba yow mi Kinya an fonkul mur ben yam bur yalla may may la ilay de la amigi bu serigne bar c'est comme tour de nous bic bu ñu yabo na nu rigel ndax ta lolé ami topoto len ami kon ma bal len dit sax duma len bal ndax so len balé dañu koy defal ñafal ñafal Mo wa koñ bi gaay len xoo
Xalé bu baax la dé
45 mix bi ni 45 nga dori la 45 mix bi dori
Masha Allah. Légi nak Mr and Mrs Hadji Tunkara ñu ngi ñew dugg ci ngeen may leen loxo musique. Thank you.
Thank you.
Yeah, I'm not sure.
Akan tubakala ak joge ñu yo
ñom num tole suma jigen bi jaaray jaaray yeen mi nek ci kër gi dimbalé ko nak dimbalé ko ci bës bi ak ajeutu ya ko du lum yeen mi umpañam di jaay jabari ni jaayam yeen la jox cër bi ngeen dugasse mom luma ko ba ka bu birama lobe jaay kama ko jigen ma dess faté ma jigen ñu ne xane ci yow ya ko mom Solomon Music.
Mahamadou, Mahamadou, don't quit the day, but he might get salivati.
way anti fatma sa adama jigen me taxaw fi fatma to kol ya am kulur ya bax ya bëgg sa nit ya mën sa nit mo wara xol ni festel sa jëm mo tax waye nak bintu nga fi bay a yaq ko de yaqul ben digënté dul ni koko baye rek muy sa mbokk muy sa xéet muy sa woloré bintu tek na la place bintu dina la wo bintu dina la sét bintu dina togg yakal la xuri joba nga neele togg alabama ya faatu ko la nga neele togg tubar fakal la machallah anti kobala nyaay sama yaay ak ada mu abli tu diine ni ni togg ak ada ak salidrame mudi jey salomon ak salidrame ak kodulum ak gon djouf gal gona fa mbay ak nata fa mbay ak ñeneen tubar fakal la ñu fess abiss mun nakat bintakan lawla ciat ñoy gor de gon djouf anti fatma neena bu peccum lir nexe ndey jaati ci magga ñepp bax ñepp japp ci combat bi waye neena ya tegg combat bintu faral ko arbitre ko jox xalam ni niko win nga neena amo morom dalay xassal anti fatma audio ba nga ne ci sama telephone mune dama bëgg nga ñaanalal ma ngon djouf ndax tubar fakal la machallah mom ibu touré ibu djok kodulu setan ñu bintu melna ni mom niñ fi tew waye ngol khas dafa am andi fatma neena mi ngi lay ñaanal sa benn bobu yalla wé ci fukk neena gaba momu yalla ñu dund ba muy jël jabar ñun ñepp diko fekk ci barke sayyidina muhammad bintu neena bu toge ci degu sayyid bi ba negeeli neena yaw la tubar fakal la machallah mi ngi ci bon ñaare doom yalla ci bon fukki doom waye neena ya ko ya japp ci combat ya koy diggal ya ko wittili ya koy seet mo mu nga gis bintu xale bu ndaw ngon djuf ci toge kërëm mara ciep jek yopul ko di say boy say doomu sa dekke ay ken du ngon djuf jep ndaw bu mu dal nga am ndam sey ba de tubar fakal la machallah bintu nak mo koy jox el imamam kan ko ne fambay ak nata fambay man na ne borom mi awa nyaay okay way yene de stay bu ci top yene ko mom sey da koy jox nak andi fan li la nga wax ci ngon djuf yeb bintu findel nako ndax ci en gi bintu la ko jox sey el imam bintu jowal na andi ngon ñew I'm coming.
I'm not going to be able to do it.
mara yu deso yu deya yu deya anda mara yu deso deya yu deya anda tu mara yu deso ayu si anu mechu anda mwenya kogiko deya yu deya anda tu mara yu deso yu deya yu deya anda tu mara yu deso yu deya yu deya anda tu mara yu deso. Bismillah ganaw bu may julé ci yalla sun borom bi santa yalla julli ci yonen bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi fas ene gërem wa Atlanta ci bisi bintu bi wa Atlanta sen taxaw rafetna ma ngi gërem mbollem ko xamene tew nga ci bisi bintu bi yépp rafetna di gërem a Sali Drame di gërem Ismaila Kool Chappis Bok ak Jabaram Ya Fatou taxawam ref taxawayam ci bes bi refetna di gërem Binta Kan di gërem Abdou Kool sen taxaway gis na ko ñepp gis nañ taxaway bi refetna man ma ngoon suma jabar ngi gërem ñepp bolem ko xamene téwé nga fa di gërem Binta Kan Muna Muna Kan di gërem Ada ak jëkëram di gërem Mami Sali di gërem Ada ak Solomon di jëkëram seen taxaw rafetna di gërem Mariama Kijera seen taxawayam ci bes bi rafetna kulim nak di nga joom wonte mangé fas ene gërem aji di jëkëri bintu di gërem mbokki aji yi fa téwé yépp bes pour rafet la wax degané yalla mangé gërem ajaratu fatma mom neeku fi wonte xamna né mang fi alaaji ibou touré ng fi aji ko dong fi ramuloum ñep seen taxaway rafetna ñep taxaw nañ fañ wara taxaw ci bes bi ma ngi gërem bolem ko xamene yang fa woon so rafetal nañ bes bi di gërem ajaratu onike suma sista bu baax ba mané ko yar bi nga yar bintu wo ñep gis nañ ko bintu dinañu néméku bintu xamna né ngon aji ngon yum payam la mon nijaayam la bintu dinañu nemeku bintu dinañu togal bintu dinañu defal lu neka jappé ñu comme ñun ñoko jur bintu dinañu yekal bel yene dama ko dewone ko doyna dama ko de wax ne ko ni onike yar bim lay yar recu wuñ ko de wax degane yalla magé gërem ko xamene wa Atlanta ya fa taxaw bes bi rafetna wa degane yalla contant na ci bes bi ma ngi fas ene gërem bolem wa Atlanta ñu fi nekkon ñu fa taxaway bi taxaw bu rafet lañ fi def wa degane yalla ma ngi gërem ñep di gërem haji bu gërem bu amut apa parce que wa degane yalla mbokam yi ñom ñep ñew nañ so bes bi nekk na bes bu rafet di ñaan nak tok be ajaratu fatma ajaratu odike
mu ne di gërëm ya Fatou ca Banjul suma jarbaatu baax bi fàttewuma kenn Kari Cole di gërëm ñëpp wassalaam maa ngi fas énee nag ñaan bintu yàlla defal ko jàmm aar ko aar njobootam toog ba ñun ñëpp ñu fekkee njëriñi xale yi ñun ñëpp ñu fekkee si barke alquranul karim barke salatul fatiha wassalaam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرت والهادي لما نهيت آمين والهادي إلى صراط مستقيم وهذا الهادي القديم المولى العظيم إن الله وملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Thank you. Are you here? Yeah. Say thank you. Thank you. Thank you, man. We appreciate you and then for everything you have done yesterday. Allah we would help us and give her long life and health and wealth. We appreciate you for looking to help everybody. Amen. And we here behalf of you and our family. But I say, behalf of you, it's your brother. You know how close me and you with your brother. From the community stand in Campbellton Road, yeah. It's me and your brother. I tell them the mosque at Campbellton Road, God passed it to me and your brother. That's why that community is there. People all know. And we go for a long time. Long time, that's right. Yeah, and we have good quality, good relationship, family together. Yeah, Alhamdulillah. Bintu was not in America. No. He was in Africa. Yeah. He said, I will give you my daughter. And alhamdulillah, God bring it and make it happen. And you know the way your brother and your mama in law. Di nuyu nak ci wayjur yi nek Banjul, nuyu wayjur yi nek fi suñu kilifa yi nek fi bu passé andi Salé andi Kobola ak indi tere mi toog di sama borom kër di sama nijaay bu Diop ak kilifa yi fi teew yëpp démb tubarfakàlla macha allah aji kodd mi toog indi rew Ngoon Diouf nga xam ne spécial lañ ko xaasal ak ñoom Ada ñoom Xuli Diop ak ñoom Abis ñoom mun na kan ya Fatou Kool ak Diaaraay mi jóge ba New York ñëw Rakou Fatou Baro jóge ba New York ñëw ñu ngi sant ñëpp ñuy gërëm ñëpp tubaar fakàlla macha allah ak bébé Ada ak Mariama Kidiera ki jëkkëram Abdoulaye Kidiera ñëw na fi ànd xale yi Ilaye jëkkër yi Anti Fatma ñu ñëw fi tubaar fakàlla macha allah lépp rafet waaye lépp la bintu la rek gis nga Anti Sañ su Anti Fatma demoon waaw
te bintu faalewul kenn nit ñi amuñ jot fi time is money la kenn amu time waye mom mo dox tanki antifarma don dox bintu dox ko motax ñepp bayyi seen lepp ñew man ma nga waru nit ñi bi ci ondi 12 bintu mi ndeysaan dima xaaral mané xaaral nama fay pousse sama ticket bi pour ñew ondi 13 pour ñew fekkel ju bis bi lool yep ci jikkom la ci yaram ci teggi ñun ñi tok fi kenn ku ci ne umpulewul yakam ak yaram ak tegginam ak diñu seen diñu kool bu ndi soko koole mu kool bu ko kool mu kool bu ko sété mu sét la kon ñing koy ñaanal mum tam seen bi yalla defako ci jamm defal ko ci sutura jubale ko borom kërëm sam leen ar leen laq leen fa yaq yeen barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jabot gi yalla ñu barkel xale bu am yar la xale bu am teggi na xale bu am koolere ma sha Allah waye ñing koy gërëm ñing koy sant kontan nañ ci mon mo waral demb xol bi dafa fess del te ñu fi ñew ñep ay mag la yu ay wëlere anti fatma lañ te bintu mom mo dekkal koolere gogu mo dox koolere gogu kon yalla la yalla yok yalla nga yok ba yok yalla sañ jeeg yeeg ni jappale ko waye yep na pour jappale ko ci seyam ci haaji wa haaji nak ku bax la ndax haaji jeukeri jabot la sagal na jabaram jappal na jabaram sutural na jabaram ndax bintu doyul bay dess su ko fitna lon wala mu sonal ko man bala may exi keren bala muy exi ibu touré exi na ibu djot exi wala ngon djouf wala kenen may ma sha Allah teenako ouf nako sutural nako jappale nako teri nako bokko gis bintu doko yeuram ma sha Allah kuko fekk fum ko tegi doko yeuram te lim def dem rek dafa for gouru sara xol yu bari duñ dem xol waye bëgg jabaram ak ponku jabaram ak respecté jabaram and jabaram sagal ko te lolou mo upp lepp ni na ko bintu seyel ba de ndax lees de kër ji defal mo dakk lepp seyel ba de te sey ka da day sey ba de wa kon inshallah ñu koy ñaanal yalla nako yalla taaj seen bi di ñaanal na haaji mi yalla yalla yok ay xewalam yok wërem yok mënam ci barke sayidina muhammad ñu dund di sokor lo asaban ak suuf barke sayidina muhammad neneen lu ci manké nak ko du nga motali wala ant sali ñu ngi dem wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma nga jéggalu na lama égati kaadu nete sumay ay kilifa fiñ waxé waruma sé wax sax tam diko sant nete ñom ma jigen wax nako onko ibu wax nako ak ibu djog wa deug yalla ñu ngi ñoo gëreem te lepp antingo mom len jappale mom wa deug yalla lifin la de wanten ki jël nako mu nekka lifinam nakala tudati yaayam nete ñi ñum fañi bintu len way bintu daf ko jël daf ko yaay nete anti fatou neeku fi te kom mo fi tok nonu jaaray tamit mari ki ni jaara tam ñu ko gëreem joge ko na ba new york ñew ma sha Allah dafa genn mu ngey ñew te ñi la sante ci lolu di la gëreem bu baaxa ba di wax tamit ne bintu mu ngey gëreem wa atlanta yeb munta tuduk tour ku tuduk tour ko tudde rek di nga joom wala do mutar atlanta ñu ñew ñep ñew neen uy ci bintu ma sha Allah mu ngi ñoo gëreem ye ñep ku nekk sa tour ak sa santa di gëreem te mu ne ramu moko togal lah bi indi ko ci fi ni ci ndewo bi indi ko te ramu moy dekkandoram anti abis tamit indi na ñambe ñebe wa deug yalla togal nako indi mom tamit adi ma ngi leen di nuyu yep aladi ibu tuure ma ngi leen di sa tour ak sa santa aladi ibu job ma ngi leen di sa tour ak sa santa ak sa soxna fi adjaratu ngon juuf ma ngi leen di nuyu ye ñep aji koodu ma ngi leen di nuyu yep sen tour ak sen santa ma jigeen sen tour ak sen santa haji mo du tay ñom dañ ma fuga du tay ñep no ka bu ci la won ci magam bu baax bi ibrahima suma deme ñu jomme ma xala ay liva me ma ya ma ndawal ko defe ibu ne ma mama go home you all manako you to go home wow du tay yalla ñu boole ko suñu family bi nak way yalla boole na dama de ñew be dem duma ko de gis daf de dem liggey dama fi de ñew waaw way contane na torop di la ñaanal ya bintu di mintu dafa ne anti bajen man mané onkul ni jaay sey bi yalla ci yalla tek loxo barke ko yalla jubale la sa jekar ak ki nga fi fekk muy sam ak sa awo yalla len yalla jubale ni sen dom yi ño bokka bay elege dinañ dox be tassé be ñu and sax ngeen contane gis nañ ko be son kon yalla len ko yalla defal haji su doon soxla son tay sagon yen ñeppay lingante way adina bi mo dem non way yalla dina ko def so len muñe su yaage yeb dina am de nga ya aji yokku baax nga ñun ñoo yow fi dekk bala bi xam nañ la sa takon bintu te ñu xam la dama ne bintu yaay duga ci ki dedet lolu amut dama la ni am nga ku baax
waaw ma seyloo la sa yaay seyloo la ñii ñëpp ak naa seyloo ñoo pa ib sëy bi sëy ci bee dee sëy ci bi tiyeb sa sa et ak yéen ngi ñu leen di wéer ak a wéer yàlla mbarke sëy bi wàccee jaama seen néeg bi musa leen ci cat ak laameen bàj ak noon saay saa yaaxoo yaaxu le na yàlla barke sëy bi sa yaay nag suma yumpaañ daf ma bugga suma yaay ñoon njëkkeem daf bi mu nekkee fi laan ñëpp xam nañ loolu maa moom sale yumpaañ yumpaañ nee na kon nag te yow yaa ma tiyee noonu dama dee toog nga ne anti sale ñëw leen ma ñëw fekk table bi fees su ñoo ñi bi nga ebal ñoo lekk boobu yëpp te am nañ lekk waaye respect bi rek doy na kontaan naa torop ak yi bu dégga nga ngeen génn koo ñaanal sëy bi yàlla musal leen ci cattak dal waaw yàlla indi kii xale yëpp barke fi waxuma la doom yi aji aja xale yi doo jur de waaye bintu ma le la jëkkaa tiyeeg mel ni moo ko jur billahi du jooy du def dara billahi ay jaan bi $500 te yëpp ci sa barke la yumpaa yàlla la fa yàlla génnaa bàyyi nga yaaga fa yumpaa yàlla la bugal boppaam sax fii nga nekk di xosu ba dem fekk sa jëkkaar wax bi bari waaye yàlla bàyyi la ko fa nga dem ba fekk ko fa teral ko mu dee si sa kanam nga teenja ko teenja bu rafet yumpaa njëre jëf ba pare bintu ibu touré géej naa ubbi xoolam bi de géej na koo ubbi de ma wax na ko waaye bi bintu ne dafaa ngénte ci la ubbi xool bi ñu ngi ko jagar ba mel ni pare ñëpp foofu lañ xëy yow yaa tax mu ubbi ibu touré ibu touré diyal na la ak jabaram nii ci booram yaakoodi ñoom ngoon Diouf ñoom ibu ah ñi bàyyi la di Anti Fatma loo fi defoon daal ñu la koo fay waaye yal nga la fa yàlla génnaa bàyyi ba ñu ñëw ñu ñëpp ñu gisante ci kaw suuf ñu siyaara ji wante ni dem di ñëw yàlla mun na ko yal na ko yàlla def ci barke Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam suma nijaay noob na la de utalu la wujja ak at yi nga fi am yëpp nga mu toog ba nga ñëw mu fekk nga mu fekk la fa nga topp koo ko be yàlla jël ko si ka kanam nga war a xam ne suma nijaay bugga na la de gàcce du la téye te aw say yow xam nga leen waaye yàlla deful loolu de yaa toppatoo sa jëkkër ba mu ñëw ba yàlla jël ko si sa kanam nga suur ko teenja ko teenja bu rafet li nga ci def yëpp yan na topp ak njoboot bi nga topp ba kontaan bii jaam ku ko am la di wax nga jamat bi jaam ku ko am la di wax bi jaam saay ko am la di wax bi sanga saay ana xale thank you bi sanga ku ko am la di wax bi sanga saay.